kat lu dul sa yërmande leen seenu nun danga bay ba xëy dagg say dagg yow ñu ñëw war la nag kapp def tay sagan tenoo ngi di yalwaane kay wut ci yow wéren mucc ak barke ak gudd fan te boo ne balaa kenn amus lëf ci man dafay mel ne man bun yaboo ñibbi kon ne yow mii 2 minutes dootu mel nii nga mel te gin naa ne wax ji sore naa ki fen waxal ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee jógal tinu yow boo tinoo yàlla tin te nit ñépp a ngi yox-yoxee kay ragal jógal rammu mbaa gëm yi dem nit ñi bon boobu sàmm ne cell nag boobu sàmm ne cell ba jur gépp jeex bu jur gépp jeexee looluy sàmm kon boobu sàmm ne cell ba jur gépp jeex bu jur gépp jeexee looluy sàmm kon ba ñuy dëdd suñ kër baaye ki ndey di ñëw nag mbàkke wutug mucc a tax mbaa lu ni wut si kon yow mi di dab adduna kay dàq wëlbatikul te jëm ca yàlla ke lay may ajjana këram loo xam ne lii doo ko jot mbaa doon te jot nga ko sax du tekki tus loo ci toppi daw di nang-nangi cam ña saytu adduna séppit ñaari yëf lañu am lañuy mos ak seet ba ñuy sàngoo ci seenu yaram gisal morel porom gisal morel nee ñu bépp teeru am na fa kër te kat deful ndare lekk ak sàngi rekki cërëm te loolu kat ñëpp a koy def ndaxte koo mën a gis lu ñàkk-ñàkk di am càngaaya kay amu ñam bu lef di su ndare dee ñàkk a fay xale gën ku dee ba fi jur gu dul jeex kooka ñàkk na ndam Cheikh Abdoul Ahad yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu yàlla gu wér farlul te wéy yàlla na ngay for dogu sedd sa xol te mucc ci ayakum ndok sax ci jëf lala war Cheikh Abdoul Ahad toppal samag Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mat mag la mat ñépp sëriñ te du wor jëfal te bul faale nit bul geesu nit ci sa jëf na yàlla tax ngay jëfag yonneen bi ak kala jur kalay manal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf te kooku moo di rabbul arsi yàlla na nu yor Cheikh Abdoul Ahad yar bi nga am yor ko biir ak biti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak jur sa bàyyi gën képp nit te yar dong la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar sa bàyyi gën ñépp ab yar ndax dalay jox ab yar dangay ama ab yar te doo mosi yar du yëkkati yar di teg nit waaye moo gënu nit ñay teg nit yara kay jànnee ka yeewa ka lor loo gis ci am satu moo mii ci yar ak jëfu yiw xamal ne moo ko ci def ji wax ku nekk la biir nijaayu ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam xamal ne moo ko waral ak cant war na gu tar ak cant war na ci ñoom ak yow gu rëy gu rafet gu day ne bàjjo bu dul yem fenn mukkati far ak dooki ansatu ak mbàkkee ki balla asan yow say nijaay gi ñoo di sàll kenn du ci par fëxal te raw am nga ab yóbbal kët fëxag raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal ni te ji saral te wi dëgg bul yem ci nijaay ki baay ak ndey di sant ko doy loo seeni cër lu ko jar foo seeru kuy foo ko doy loo ab cëram na nga wut loo dolli yow ki sa cër bi ndax nga am cëri cër reggaayub jaambur ku koy doy loo ba lékku la xam buurub aras ki farak bëri yëpp yàlla nanu far Cheikh Abdoul Ahad dollil sa kaw bul fexee jëm suufa kay waxa dal ci dolli ngay waare ab xiibon ci lay note mbër yow yàlla na ngay wéye kay jëm kaw di dolli ku ndam ba jiitu waa kaw te nangoo suufe kuy amutur Cheikh Abdoul Ahad yow sa yéenay bopp yàlla na la dal loo bëgg yàlla na nga am loo lii te ngëp ko bu wér sëriñ bi ak barket bi béer na sunu addina ji leer sunu alaaxira ji leer kër ga la ak yi bokk leer mbàkka may ni ci barkab altine te ëllëg may yu tane bu kenn gis ku nu tane bis ba kuréel yëpp di teer ak dara jay talaata it xañal sunuy dooni mébét
faw te jox leeni tawat ñu ñàkk bay liggéeye xaar barkab àllarba nanu jot lu nu rawoon ci ay mébét ba noppi nag jot képp nit ku nu rawoon mbaraw ko kaar mbàkka dàqal ci barkab alxemes lu nu bugut ba mu ne mes ëllëg bu nu ko gis tànkam ba sax ak fu mu jaar fajal ci barkab ajjuma sa aajo jëpp te jama jox ma li may wut wii ma may ma ngëneeli këri yaar may ni ci barkab gaaw nag jaglu gudul jeeti ak ngërëm du mel dul ànd ak bunti yu bu yaate leer ku nekk yàlla na nga ne ciix la muy mébét ne ko foox tam bañ a mam bañ a xoox yam képp yeewu te gore ku nekk yàlla na addinaam sépp yiwin mu am ngërëm bari dërëm xolom ba nappee war-wari ku nekk yàlla na addinaam sépp jagak alaxiraam mu am balaa num suturaam moo xam ne kenn du ko ñori tuubaa njëriñ la ca am tabbal ko faawu ci nun te def lu nag faawu nuy tuubaa gu rëy gu ne xiim sëriñ bi ubbil te tijjil te baddil ubbi alli afal bunti njëriñ yëpp bii rek bi ci fennat yi ubal tëjal madd saañal makk sakk damaj ku lor de aw jëm ci ñun bay jabbutoo kalayu yal na njariñ naa jalañ ndam yëpp ndee rututut nag gàmm naa xëtëtët ay yëpp dëkk yiim di neeki jaanaki dëmmak njuuma yal na ñu leen xëy boole tëj fi marab xañ leenu yiw tee leen mboolem ku ñuy rëbb bii rek biti yàlla na sooy njibbeeki tiis ak loxoy neenam yu soofa ki jooy sëriñ bi neenu fi tof aw lor wu fat sunu lor tamay nu ngir yàlla it aw lor wu ni fajalor mbàkke te ñaari lor yi ma wax xam naa ne am nga ko it ngir yàlla taf li nu lor wi may ni it wi la lor asalaamaaleykum wa rahmatulah